jàngeen jëf ci ànd beeg ñun ci seen télévision DTV 19h jot na xabaaru marax yi la ca gën a fees bokk na ca ni lu jëm ci élection présidentielle 2019 Karim Wade mi déposé candidature am waa Benno Bokk Yaakaar nee ñu ay caaxaan rek moo ko lal ndax PDS moom na xooli beneen candidat waaye Karim mënta doon candidat ndax ba léegi sàmmantewut ak li yoon wax ci biir Sénégal daañu ci ñëw ci biir xabaaram gën yaatoo dañ ca bokk ni xeex jàngoro yu sida ci biir réewum Sénégal mënta ñàkk nañ ca boole itam ñu jëfandikoo drogue ci biir réew mi ab randonnée di ab dox lañ ci woote ci wàllu guni mel waxtaan bi bokk na ci fexe ba drogue bi ni pingo ak di ko def naka su noonu ñu war koo mën a gën ci askanu Sénégal daañu ci ñëw tam ci biir xabaar yi lu jëm ci xeexum nef ci diwaanu Kolda xeex ba ñu des na xam bin ndax dafa mel ni borom kër yi jàppalewuñ seen ay soxna ñoom daal jàpp nañ ni njëgu ceeb ak suukar ak diwlin rek moo leen ñor daañu ci ñëw ndax am ndaje yaatu mun ci woote ca mairie gox ba. dana ci bokk itam lu soxal li nga xam rek moo jëm ci suqaliku ci wàllum Afrique bu fekkente ni bëgg nañ Afrique suqaliku daal faawu Afrique ci boppam ay doomam taxaw temm ci wàllu guni mel ñu ko xamle bokk na ca ni ki nga xam mooy rek Hamadi Bokum moom daana ko dégg ay kàddoom la mu ca dénk soxna Awa Ba nis ki faram fàcce gi. gërëm leen ci ànd beek ñun ci seen télévision ba fi digloo xibaaru marax yi muy DTV ñuy tàmbali xabaar yi ak lu soxal mbirum politique jàppale élection présidentielle 2019 ña nga ca di ko wàcc jamono ji tembe candidat yi ak coalition yi kenn ku ne ngi samp mbërëm ginnaaw président Macky Sall ak Bougane Gueye borom gëm sa bopp waa PUR ñoo ay démb na gën si tembe ña nga ca woon seen mbër mooy député Issa Sall la ñu tabb Issa Sall moom ci boppam gis na ni Sénégal fenn doxut folaal mi ngi metti sa foppus màgget mu jàpp ni moom bu ñu ko falee ci bopp réewum Sénégal dana soppi doxalin ndaje moomee ki nga xam moo di Sarata Sylvie Sow fekke woon na ko reportage. ñi daal di wane seen doole ci ab mobilisation bu takku le parti pour l'unité et le rassemblement daal di tabb ki mu bëgg mu teewal ko ci élection présidentielle yu atum 2019 professeur Issa Sall doon ki nga xamante ni parti bu Serigne Moustapha Sy moom la doyloo. le président ci turu Serigne Moustapha Sy mi jiite parti bi ci turu jëwriñ ñu am ci ñeent fukk ak juróomi département yi Sénégal yëpp ci turu militant yëpp itamit ñu ngi leen di biral na professeur Issa Sall moom mooy candidat wu PUR ci élection présidentielle yi ñu jëm. le professeur El Hadji Issa Sall candidat à l'élection présidentielle du 24 février 2019. réewum Sénégal jamono ji ñu toll nii situation économique am doy na waar. année universitaire yi di fekkante ñi daal di ci nemmeeku tamit ay grève yu dul jeex justice boo xamante ni moomul boppam ak yeneen sax yu ni mel doon li nga xamante ni moom la professeur Issa Sall di ñaawlu te rek bëgg fee jëlee lu ni mel. Comment voulez-vous vouloir des difficultés budgétaires des difficultés financières. nan la nit mën a bëggee am ay jafe-jafe si wàllum koomam loolu day mel ni lu xel nanguwut. waaye ay na yéwén moom mujj na ko nangu ne que dëkk bi am na jafe-jafe si wàllum koom waaye ñun suñu programme ñetteelu banqaas bi dafay laale gën a yéwénal nekk ñu askan wi yemale leen ni tamit waaye jox leen ay jumtukaay yu mot ngir seen nekkin gën a ñoŋ. du développement humain la réduction des inégalités et la construction citoyenne. ségam ci gis-gisam dëkk bi jamono ju ñu toll nii dafa xaw a doy waar coordonnateur national bu PUR bokk na ci lu mu bëgg jamono ji moo di rekk daal di sukkali Sénégal lu ni mel nag ngir mu amal ko mu daal di sukkandiku ci ñeent ci programme yi nga xamante ni gannaaw bi ñu ko falee loolee la bëgg a doxal programme bi ni mel nag mu duppee ko PUR 100 ci boobee xew-xew nag mu bëri lool ay nit rawatina ñi nga xamante ni ñoo fare ci boobu le parti xale yi ak jigéen ñi desuñu ginnaaw loolee tax jigéen ñooñee jug rekk ngir xeexal seen bopp ba nga xamante ni yenn ci ay coono jigéen ñi dina jeex ci mim réew. Les foyers sont disloqués. La violence et la pauvreté s'accentuent. kër yaa ngi am ay jafe-jafe yu ni gàññ suñuy doom yaa ngi sànku ci géej gi
jafe-jafe ñu nemmeeku ci wàllub couverture maladie universelle financement yi ñu tuddee ay DER loolu yépp jariñul dara ci réew mi coow lang fi ni gàññ jafe-jafe yaa ngi gën di wéy xale yaa ngi nekk ci tumuranke pauvreté baa ngi fi ni gàññ bëggatuñu nag lu ñu mel ba tax na nag suñu parti bi di PUR dafa ñëw proposer ay solution yu bees gën a ñoŋal jigéen yi ngir Sénégalu ëllëg bu gën. Religion et modernité. nit ñi jóge fu ne daal di daje si ci centenaire bu Dakar loolee ngir amal congrès d'investiture bu parti pour l'unité et le rassemblement tànn PUR ànd ceek nit ku bees ngir 2019 loolee doon seeni kàddu ci xew-xew bu ni mel nag Serigne Issa Sall jot na cee woo askan wi ngir ñu wéy di jëli seen carte d'identité ngir rekk ñu mën a gagner élection présidentielle yu atum 2019. député El Hadj Issa Sall mooy candidat wu parti PUR waaye itam Karim Wade la ñu wax ni mooy candidat wu waa PDS bu nu àgg élection présidentielle 2019 jot na sax yóbbu koppar gi ñuy wooye caution ca kanamu caisse de dépôt et de consignation waaye lu ñu mel jàpp leen ni coow am na ca ndax waa Benno Bokk Yaakaar ñoom jàpp nañ ni ak lu mën di xew Karim Wade moom mënta doon candidat waa PDS bu ñu bëggee candidat na ko wuti ca teel wuti candidat boo xam dana mën a mi ko jamono Seydou Gueye mi yor kaddu gi moo ko xamle yëmu ca sëñ bi Gueye nenoom lu jëm ci mbirum pétrole ak gaz daanu becc contrat yi Sénégal yépp gis kom dañ ci xuus ànd ci ak Bakary Cissé. Karim Wade déposé na caution ca caisse de dépôt et de consignation acte bu mu def nag ki yoro kaddu APR daanaka fulalul li nu mel bu ñu sukkandikoo ci kaddam Seydou Gueye jàpp ne lu gën a am solo mooy di candidat bi buy jëm ci élection présidentielle casier judiciaire bu mu yore na vierge. pour caution Karim Wade ma ne loolu de mooy nga xam ne ku nekk ci ñun mën na ko wut 30 milliards dem yóbbu caisse de dépôt déposé ku nekk mën nga ko. taxul candidature mat ci sunu réew candidature li koy matal mooy bi ci jiitu nga am àq ak yelleefu nekk électeur bi ci topp boo nekkee électeur ñu mun laa fal présidentielle ak yeneen élection yi lañ la laaj ci ay limu parrain nga teg ko te mu wér beneen bi ñu lay laaj mooy ndax sa casier judiciaire amul rëdd dëkk yëpp nag ci àddina noonu la mel amul benn dëkk bu amul le principe du casier judiciaire vierge. lu jëm ci wàllu publication contrat pétrolier ak gazier mi nga xam ne jamono ji société civile mu ngi dànkaafu nguur gi ñu publier li ni mel ci yore kàddu nguur gi di indi ay leeral ci li ni mel. ci lël bi kenn xamagul lu ci ron kenn xamagu ko bu génnee la war a nekk ci waxtaan. ci kuréel yi ma tudd yëpp dinañ ko fa waxtaanee muy comité technique muy cour suprême bu koy laajee muy assemblée muy conseil des ministres bu ko laajee conseil des ministres di assemblée nationale bi door ko voté. ci ay fan yu néew danañu clôturer li nga xamante ne moo di campagne de collecte de signature lu jëm ci wàllu parrainage comité stratégique bu Benno Bokk Yaakaar section Médina ci seen kàddu di wax ne jot nañu am lu ëpp téeméer signature ngir jébbal ko candidat Macky Sall. xibaar yi wéy ba tey ci mbirum politique jàppale ni njiitu LDR Yeesal bi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar Mourou Diagne Fada ma nga woon ca Mbuur doon fa tàggat ay ndawu partem njëgamaar ak waxambaane yi ñu fexee mën a xam lépp luy mën a tax ba nun mën a fale président Macky Sall bu nu àgg élection présidentielle 2019 yi lém Mourou Diagne Fada jàpp na ni kon ay ndawam daal lañu bëgg mooy nañu jël seen responsabilité am yor ca gël guy li fexe ba seenu mbër mën a falu jibal na kàddoom dénk na ko Mamadou Diop. waa xam nga université boo ko déggee mooy bërëb bu ñuy jàngee bërëb bu ñuy wutee xam-xam nee naa xale yi fi nekk ñoom ñëpp nañuy xëy si teel a ñëw indaale seen i bloc note parce que dañuy jàng te ay kàngaam ñoo leen di jàngal lan mooy réformisme ñoo leen di jàngal lan mooy idéologie ñoo leen di jàngal yenn modèles yi mais aussi ñoo leen di jàngal lan moo war a nekk seen taxawaay ngir ci élection yi jëm mooy élection présidentielle février 2019 mu nekk lu nga xam ne lu am solo la te ñun ñëpp ñi nga xam ne tey dañu jiite ay parti ñu ci bari bokk jaar nañ ci ay université ñëpp déggoon nañu université libérale ñi doon dégg université d'été tey nag ñun dañu wax université du yeesal parce que yeesal la ñu gëm
yeesal la ñu jàpp ne moom mën na tabax réew mi donc tey xale yi jógee nañ fu nekk ci ñeent fukki département yi ak juróom département bu nekk am na fi ndaw am na fi représentant bu nga xam ne li ñu koy jàngal su demee dina woote moroomu ndawam dina woote militant yi pour mu restituer ko maanaam pour mu jàngalaat leen moom li mu fi jàng parce que dañu bëgg am parti bu nga xam ne dafay samp dañu bëgg am parti bu nga xam ne dafay dëgër parti bu nga xam ne taxawaayam kenn du ko nattable loolu moo tax tey mu nekk la première édition. mu doon Modou Diagne Fada moo jiite parti LDR Yeesal nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar faneen ca Benno Bokk Yaakaar ña ngay buur ak dal ña nga dànk seen kur pañ teg jëm ci kaw Bougane Gueye Dany ndax nañ daal Bougane ni muy attaqué seen njiit di président Macky Sall dëppoo ak yoon ci na ko bàyyi nekk lu gën ci moom Abdoulaye Wadianga jot naa doxantu ba ca banlieue ba correspondance. njiitum mouvement gëm sa bopp mu ngi wéy di amal ay tournée fii ci banlieue bu Ndakaaru gannaaw cérémonie d'investiture am ca Géejawaay Bougane Gueye Dany dafa rekk amal tukki nemmeeku ca jàmm gën si Cap Mbao foofu nga xam ne amal na fa meeting bu am solo ci boobu le meeting dafa yëkkati ay kaddu jëmale ko ci nguurub Macky Sall moom mu ngi wax ne bile nguur deful benn yoon li nga xam ne moom moo war ngir mu mën a saafara jafe-jafe askan bi déclaration yooyu nga xam ne Bougane Gueye Dany yëkkati na ko ñi nga xam ne ñoo farek nguur gi nekk sa Pikine Nord àndu ñi ci le ñoom gis nañu daal Macky Sall def na fi ay jéego yu am solo. opposition ñoom dañuy wax rek lu leen neex mais ku nekk gis na président Macky Sall li muy liggéey. apéris yi nga xam ne ñoo nekk tamit ca Kër Massar lu ni mel lañu gis ñoom sax seen bëgg-bëgg moo di ñu joxaat njiitu réew mi ñaareelu mandat. ñuy wax nag mbele coow lu bari la non man du ma tontu bojo président mu ngi liggéey non on sait que le plan émergent c'est une réalité dëgg la. ñu ne leen département Pikine mais Sénégal dootuñu bàyyi kenn muy dalati fenn wala muy waxati dara di nax population bi mais aussi dootuñu may kenn dara. ñaari weer ñoo des laata ñu amal jongante présidentielle yi fii ci mim réew ku jëggi ak ñi fari ci nguur gi jamono ji ñu ngi ci terrain politique bi ñu ngi wéy di amal ay meeting fii ci banlieue bu Ndakaaru lu ni mel ngir rekk daal fexe ba seeni candidat yi mën a am ndam ci jongante yooyu ñu dëgmal. jaajëf Abdoulaye Wadianga lu élection yi gën di jege sim ay pexey politique di gën di feeñ fi mu toll nii ku ne ak ni nga tëjee sa bopp jinax lu ni mel moo tax ba am na beneen kuréel bu taxaw boo xam ne ko wooyee Rahma lañ ci bëgg mooy dimbali mag ñi ci seen wàllum pajo seen wàllum nekkin ba ñu koy lancé ay kàngam yu bari teewoon nañ ko Ndeye Fatim Lo fekkewoon na ko reportage. téeméer boo jël ñoom ñooy juróom ya ñu néew doole loolu lu ci bëri dañuy faral di feebar loolu tax fondation Servir le Sénégal lëkkaloog ministère bi yor wàllu wérgu yaram mu jëmmal projet bi di Rahma ngir ñu gën a mën a taxawu mag yi. le projet Rahma. lii dafay jéego bu am solo bu fondation Servir le Sénégal ak maakaan bi nu dénk lépp lu jëm ci wàllum wérgu yaram def dooleel toppatoo bu ñuy toppatoo doomu aadama yi ci seen wérgu yaram rawatina mag ñi. loolu sax dafay tax ñu gën leen a taxawu jox leen ay jumtukaay yu am solo ngir seen wér-gu-yaram gën a ñoŋ. mag yi faw ñu am faj dëkkuwaay ak lekk gu mucc ayib jaarale ko ci kit bi ñu tubbee sutura lépp dinañ ko mën a jot. mbir mi lenn dong la mooy mag ñi ñu gën leen a taxawu ci fànn yépp ci seen wér-gu-yaram loolu day bokk ci wax leen nan lañu war a taxawee ak tamit jëf yi ñu war a def ngir seen wér-gu-yaram gën a ñoŋ. waaye tamit anam yi ñuy dundee gën a jàppandi loolu yëpp tamit dafay tax ñu gën a dëgëral seeni taxawaay ci nekkinu doomu aadama yi. màggetaayu askan gi tey jii bokk na ci défi yu gën a mag yu ñaar fukkeel ak benn siècle bi ngir ñu mën a tontu ci soxla yi nga xam ne mag yi am nañ ko kuréel gu ngànk wàllu wérgu yaram moom nag mu taxawal benn approche bu ñu tubbee SIPA li ko tax a jóg nag mooy jox faj bu mucc ayib mag yi Rahma ànd nag approche bi léegi. maakaanu wéegu yaram bi ci Pikine day firndelaat bu baax a baax jëmmal bi ñuy jëmbal ngir gën a ñoŋal nekk ñu mag ñi ci seen wéegu yaram tey tamit ndorteel li tax nañ ñu toppatoo lu tolloog juróom-ñaari doomu aadama yoo xam ne ay mag lañu tey tamit feebar yomboon na leen. famille yi faw ñu organiser wu ngir ñu def seen kéem kattan ba mag yi nekk ci ay conditions yu mucc ayib jamono ji projet Rahma mu ngi ci yoon bi. laneen lu jar jóg
topp ay yoon xeex ko mooy drogue bi dugg ci biir réew mi drogue bi li muy yàq ci askan wi bari na feebar yi ak wàllante bi ak it sax ndof gi loolu lépp drogue da koy joxe moo tax kuréel gu ñu tuddee ANCS nekkoon na xëy ci ab daagu ñu koy wax randonnée pédestre doxante gu am solo tàngal yaram mi ñukk sax lañ ca boole lañ ca bëgg rek mooy fu ñu romb wax ak askan wi ba ñu xam drogue li muy yàq ci askan wi ñu gën ko toj faram fàcce ko ndaje moomee soxna Penda Badji fekke woon na ko reportage. ci yoonub jëli fi sida bokk na si jamono yi lee wàññi yi lépp risque ci consommateur yiy jëfandikoo Sinébar li la nag moo di combat bi nga xamante ni Alliance nationale des communautés de santé mu ngi koy amal ca loole nag fësal nañu jafe-jafe ñi jànkonteel ci seen wàllu liggéey ba tax na ñi di waa ANCS di woo nguur gi ngir mu sàmmonteeg engagement yi mu jëloon ci système des Nations Unies. ñoom ñoo ratifié woon la convention de 71 sur les substances psychotropes ak la convention de 88 sur les substances psychotropes et les stupéfiants pays yëpp ko ratifié woon Sénégal ci la bokk Afrique sowu jom yëpp ñoo demoon Nations Unies ñu ratifié loolu donc ñun société civile la ñu bëgg engagement yi ñu jëloon ñu matérialiser ko ñu respecté ko te ñu may ñu def suñu liggéey dans le cadre de la réduction de risque parce que réduction de risque nekkul lenn lu may consommateur de drogue injectable bi nga xam ne mi ngi ci communauté bi comme ki nga xam ne mi ngi ci biir prison bi ñu mun a saafara ay gàllankooram lëkkaloo ak VIH ak tuberculose ak hépatite C mais kit boobu may yore dafa am préservatif ci biir yenn saa yi dina am ay cupule yenn saa yi dina am ay tama yi nga xam ne ñoom dañ koy soxla pour di consommer li ñuy consommer mais alkaati yi tey bu ma ñëwee fekk ma ak loolu mais dañ may jàpp man dañ may jàpp te sama liggéey laa nekk def. statistiques yi xamle ni taux de prévalence bi ñu nemmeeku ci drogue yi dafa jiitu lool taux bi ñu nemmeeku woon ci ñu yore jàngoro sida loolee nag justifié lool intérêt bi lépp membre bi lépp association am ngir wëyal seen combat. boo jëlee réew mi dañu ne la taux de prévalence bi maanaam boo jëlee téeméeri nit 0,7% gën caa bari ñoo am doomu jàngoro bi mais boo ko xoolee ci waa CDI yi ñi nga xam ne dañuy consommer ay drogue injectable taux bi mën na dem ba 9,4% ci biir 9 pour 400 boobu jigéen ñi ñoo gën a affecté wu jigéen ñi nga xam ne dañuy consommer drogue ñu la gën a moo ci la gën a nekk problème donc jot na ñu am taxawaay bu wutee ak taxawaay bi ñu amoon nga xam ne day boddi da leen di boddi di leen joxañ di leen teg ay tuuma loolu xewatul. ca loolee nag fësal nañu ay solution ngir xool naka la ñuy def ba gën a sensibiliser way jëfandikoo yi lépp Sinébar jox leen kaaraange ba ca wax ngir ñu mën a tàggoog drogue bi li xam ne day jëfandikoo Sinébar balaa xel di xalaat nañ ko yóbbu kaso yi fees na dal 70 à 80% ñuy jàpp ay drogue moo leen fa dugal balaa ñuy xalaat loolu dañuy xalaat naka lañ koy dimbalee mu am prise en charge ñu yóbbu ko CEPIAT lu mel ne CEPIAT bu fekkee moom héroïne la doon consommé am na programme méthadone foofu bu fekkee war na mën a bokk ci cohorte bi ñu dugal ko ci cohorte bi faj ko ba mu wér jéem ko dimbali mu liggéey ba génn ci loolu. donc remercier partenaires yëpp du ma leen cité du jeex. comme mondial bi nga xam ne mooy programme boo moo ñu permettre ñu liggéey ci PARECO bi ñu ngi koy remercier également. drogue mun nañ ko jàppee daje bu nit ki di am ak benn produit bu nga xamante ni baaxul ci wérgu yaramam ca loole nag ANCS taxaw temb ngir jàppale consommateurs yi ngir ñu mën a mucc ci loolee ba noppi ñuy ñaax njiitu réew mi ngir mu xàttimal leen benn décret institutionnalisant programme de lutte contre les risques bu ñu sukkandikoo ci OMS. jaajëf soxna Penda Badji daal di xuus jëm daanu Kolda jàppale ñi moom foofee la nduppee nef gi moo sonal daanaka borom kër yi nef mooy njur mi nga xam daanaka daal day tegaloo lool planification familiale lañ koy wooye ngir bëgg mu soriyanto waaye yëmbu faa doxal ndax borom kër yi ñooy lànkandaar ñoom daal nef gi moo leen gën a lu mën a am donte la ca am ci ay taxawaay duñ ko nangoo taxawee jëndum ordonnance ak ñoom seen ak it sax sàmm xale yi moo tax commune bu Kolda jóg ak ay pexeem ñaax askan wi mu leen tax a jóg ñu dem Kolda ànd fa ak correspondance Samba Balde. li ngeen di gis ci théâtre bi dëgg lay wone soxna si ëmb jëkkëram lay waxal ordonnance bi ñu ko bindaloon bi mu defee visite prénatale dañu ko war a jënd Abdoulaye góor gi nga xamante ne moom la représenté ci théâtre bi dafa bañ jënd ordonnance bi lépp man lañu xaar bu ñu nee xorom man la saa su ne dama war a génne dara man de léegi dama sonn
lii yëpp ngir reetaanloo askan wi forcé la Abdoulaye for na ordonnance bi ndaxte jigéen gu muy waxal bàyyiwu ko. nga def ma nii ba pare bëgg ma bàyyi bul fàtte ne sama ëmb bii yow yaa ma ko def doom laa la amal. ñu bari ci góor yi duñu toppatoo wérgu yaram seeni soxna yi soranteel njuur du ñépp a koy def. ñu bari ci diine lañu ko wekk te ñépp gis nañu ni diine terewul planification familiale maanaam dafa mel ni ñoom nekkuñu di encourager xale yu jigéen yi ak jigéen yi sëyul yi di def planification familiale. projet bii di challenge initiative ci commune bu Kolda dafa jël ay engagement ngir jàppale mairie bi liy jëm ci wàllu wér-gu-yaram yaay ak doom ak lu mel ni planification familiale. Des critères en termes d'engagement. seen engagement ci wàllu wér-gu-yaram moo waral ñu tànn Kolda ndax gis nañu ni lu bëri ñu ngi koy def ci wàllu planification familiale. Planification familiale aux populations. suñu xoolee fii si suñu commune ak suñu région indicateur santé yu gën a bon si wàllu mortalité maternelle lañ ko amee parce que jigéen yi yaa ngi dee xale yi yaa ngi dee et donc ñu ne il faut que ñun ñu gën a aussi agir sur secteur yu mel noonu planning familial. ci ni yeneen communes yi fii ci Sénégal mairie bu Kolda am na jàppandal projet bi ci diiru at ngir wàññi mortalité maternelle ak infantile ginnaaw dañuy def ay sensibilisation xëy na Abdoulaye dina mun a toppatoo jabaram. jaajëf Samba Balde jombut yooyu tam yaa ngi toppatoo soxna si bu baax xibaar yi wëy ci beneen mbir ko wax Kolda xel dem ci la ko wër ci alam gu am solo am mouvement bi nduppee ñoo ko bokk taxawoon ci waxtaan gu ni mel tey jii waxtaan gi mooy fexe ba aar alam gi waaye itam la fa nekk ci meññeef nun ko mën a waggareem ba lépp tegu ci yoon ñu mën koo jariñoo ci tam benn jafe-jafe ndaje moom fii ci Ndakaaru la woon moom itam dañoo xëy woote ab doxantu bu yaatu ngir wax ak askanu Sénégal Santal Badji ma nga ca woon reportage. bi fi ci Sénégal nekk na lu soxal ñëpp mouvement bi ñu dippee ñoo ko bokk nouvelle vision dajalewaat ay gaayam ngir ñu amaat taxawaay bu yees ngir aar li nga xam ni mooy li ñu bokk ñun ñëpp muy suñu alam bi jaarale ko ci ab randonnée. tey nag ñun ñu woowoon population bi ñu leen doon sensibiliser ci mbedd yi ni muy tilimee ñu siy sànni ay mbalit di sànni ay mbuus di sànni ay café ñu ne daal nañu dem ci population bi invité leen ci un changement de comportement. Dakar ñu boole ko ci dëkk yi nga xam ni moo gën a pollué ci àdduna bi bi les mouvement di xamle ni askan wi ak état bi ku ne am nga ci wàll ñuy ñaaxaat ngir ñu am gis-gis bu yees te xam ni réew mi ñoo ko moom. war dañoo changer vraiment comportement yi ñu am ba pare amaat beneen gis-gis sunu réew foog ñu am un peu cet esprit citoyen am un peu cette fibre patriotique c'est important ñu bëgg tuuti sunu réew loolu dafa am solo mooy tax ñuy éviter yenn comportement yi ñu ciy woo population bi yëpp. ndaw ña nekk ca mouvement ñoo ko bokk nouvelle vision daal di nañu taxaw ngir ñaaxaat askan bi ci lu soxal wàllum alam bi ci seen édition bu njëkk bi ñu namm rek delloo njukkal ñi nga xam ni ñooy suñuy royuwaay fi ci Sénégal jaarale ko ci ab événement bu ñu duppee le Grand Prix du citoyen modèle. laneen lu nekk dëgg ñu war koo xam mooy Afrique gi ci boppam bu fekkente ni dañoo bëgg mu soqalikum kenn du ko soqali ku dul doomu Afrique yi lu samay kaddu directeur général bu musée des civilisations noires moo ko xamle di ki nga xam ne di Hamadi Bokum waxtaan gu yaatu la ci seq ak soxna Awa ci boppam ci waxtaan gu di mel def na ci gëstu bu xóot jëm ci tolluwaayu Afrique ni mu ndóole ak ni mu ñàkkee lool ay jafe-jafe yoo xam bari na fi lool te nag moo ne taxawaay ñépp ñoo ko war a ànd ngir Afrique génn fi mu nekk reportage. nan la ñuy def ba Afrique moom boppam loolee la ñuy laajte ci colloque bi nga xamante ne li ko tax a jug rek mooy fexe ba nit ku ñuul féex waaye tamit gën a gëm boppam. fii ci musée bi ñoom dañu jàpp ni aussi seen spécificité yooyu il faut mu feeñ il faudrait que ñu xam ni la bataille n'est pas gagnée am na ñoo xam ne ba tey nanguwuñu que nit ku ñuul dafa war a moom boppam di xalaatal boppam di defar pour askanam. mu kontaan nag loolu ci liñ ko tàbb teg ko ci bopp musée bi waaye tamit muy dig rek ne dina jëlaat li nga xamante ne mooy objet d'art africain yi ci waa France. Afrique ak diaspora depuis 2016 ñu ci jàpp ñu def ay réunion ay colloque ay symposium mais surtout di proposer ay programme
programme yooyu moom la ñuy tëral léegi ci musée bi donc musée bi dafa am vocation panafricaine te africain yi ak diaspora yi dañ ci jàpp moo tax malgré le fait que amuñu ay collection yu bëri amuñu benn problème collection. Ben écoutez bon d'abord remercier le président de la République moo tànne pour jiite projet bi xam ni dafa am solo trop pour man. dugg ci musée des civilisations noires daanaka jafewul ndaxte kenn du ci fay dara ci weeru décembre bi yépp waaye nag buñ ci weesoo dina am ay tarif yu ñu taxawal. accès bi bon jusqu'au fin décembre ce sera libre. Mais à partir de la semaine prochaine, nous contrôler aussi. Mais à partir de janvier, il y aura des tarifs. xel nag mënees naa nangu ne dafa am solo loolu ñu saytuwaat civilisation africaine taxawaayu jigéen ñi diaspora bi tamit bañ a fàtte solo su aar am ci wàllum xam-xam ngir gën a mën a dundalaat li nga xamante ne mooy aada ak cosaanu Afrique. jaajëf soxna Awa Ba waaye itam jàngeen jëf ci ànd beeg ñun ci seen télévision DTV li moo la flaat ci xibaaru marax yi dina amaat xabaar incha allah niskis bu 20h jotee ci français Jibi Saax Joni moo koy faram fàcce ma ñaanal leen ñu bokk fanaan jàmm di wéy di ànd ak suñuy programme illa liqa. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا أنت الله أكبر الحمد لله. Vous la réclamiez, et oui, elle est enfin de retour. L'émission éducative Sen Campus revient de plus belle avec une nouvelle saison de feu, agrémentée de nouvelles rubriques. Vous êtes institut, école de formation ou université, vous voulez faire la promotion de votre événement, n'hésitez pas à nous joindre. Alors, avec DTV, dans Sen Campus, l'enseignement supérieur et la formation professionnelle ont désormais leur émission. La saison 2018-2019 de la NBA arrive doucement mais sûrement et vous pouvez vivre les soirées chaudes de la NBA sur DTV. Une saison qui sera chaud et très chaud avec d'une part LeBron James du côté des Lakers mais également Stephen Curry du côté de Golden State épaulé par Kobe Bryant. La NBA, le meilleur du basket au monde, reprend sur la DTV. Des commentaires, des analyses, des reportages à suivre bien sûr lors des soirées show de la NBA. La NBA, c'est la magie du basketball mondial sur la magie de la télé. DTV. Pour l'organisation de vos salons, foires, conférences, Escaf Event met à votre disposition du matériel de dernière génération. Des chapiteaux de plus de 1000 m², des tentes de 9 m², des tables et des chaises standards, des tables et des chaises VIP, des écrans plats de dimensions variables et des panneaux numériques. Escaf Event, c'est aussi vos événements clés en main avec du matériel de sonorisation high-tech et des estrades pour podium. Escaf Event, une expertise avérée pour l'organisation de salons, foires et conférences. Escaf Events, l'assurance d'un événement réussi.
yi di ñu seetaan dal leen ak jàmm ci seen émission santé mag ku wax weeru décembre xel yépp dem ci bés bu ñuy màggal xeex lii di feebaru sida ci weer bi yëpp dinañ amal ay xew-xew jëm ci gën a ñaax askan wi ci feebar bi de waaye tamit dinañ amal ay dépistage gratuit laata nag ñuy dugg ci suñu sujet ñu xool lan moo jot a xew ci actualité ci wàllum wergu yaram ci li jëm ci màggal téeméeri atu faculté médecine Ndakaaru amaloon na conférence bu njëkk ci li jëm ci wàllum ethnopharmacologie ak médecine traditionnelle mu doon ab occasion pour ñu ci yëngu ngir ñu sottante xalaat waxtaan ci lii nga xam ne ni mooy nutraceutique maanaam nu ñu mën a def ngir dugal gàncax yi ci suñuy lekk ngir ñu mën a xeex ndóol ak it yenn feebar yi nga xam ne ni duñu wàlle wante tey jii gàncax yi nga xam ne dañuy faj ñoo ngi gis ni que dañuy disparaître ndaxte seeni reen suñ ko daggee ba noppi kenn du ko remplacer ñu xool élément bi te ñëwaat. Pour seen première conférence internationale bu njëkk jëm ci njëriñu ethnopharmacologie ak it bu médecine traditionnelle ñoo ko jëmbal ci li jëm ci meññeefu nutraceutique maanaam lépp loo xam ne mën nañ ko jëlee ci gàncax gi ba ñu mën koo dugal ci suñu lekk ngir wàññi bu baax carence yi nga xam ne am nañ ko jëm ci lekk yi nga xam ne usines yi ñoo koy defar. ndax ñu mën a gëstu naka la ñu mën a suqalee suñu paj cosaan mais en même temps ñu jëriñoo ci tubaab yi ñoom tàmbali nañu di jël li nekk ci gàncax bi boole ko ci li ñuy lekk bés bu nekk ndax ñu mën a am seen ñu mën a am jëriñ ferñeent yu ci nekk. bëri na loolu ay gàncax yoo xam ne mën nañ ko jëfandikoo saay su nekk ci suñu togg dañ koy jaay ci marché yi wante ñu ci bëri xamuñu seen njëriñ. nebedaay sum kenkiliba le buy aussi nañu ay gàncax yu bare yi nga xam ne suñu ko liggéeyee boole ko ak ci lu ñuy lekk chaque jour